Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokki julit yi mbokki senegal mbokki rewmi ñi ngi nuyu ñep di ziar ñep di len balu ak ci wër koor teddu mag bi di len balu ak di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala nangul ñu suñu koor teñ teew ko at yu bare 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 tay nak dañu ñew ci ben déclaration bo xamné Idriss Seck mako def muy déclaration bo xamné li ñi faral di wax rek man takallama fi ghayri fannihi ata bil ajaib arab dañu wax ne képp koo xam ne da nga wax ci ludul sa domaine man nga indi ay njombe donc ci cadre bobu lañ koy jàppe mooy daa ñëw dugg ci loo xam ne du domaineam mu wax ci loo xam ne ñëpp dañoo dar seen gimiñ ne kawteef waxam ji déglu nañ ko fan yi yëpp waaye kenn ku ne xam ne ñun comme dañoo nekk di liggéeyal l'islam ci njàngale mag ñu baax ñi képp ku laal l'islam ah ñun nga laal waxuñu loolu waaye réew mi sax dañoo nekk di ko sàmm ndax réew mi moo ëmb diine ji pour ñu mën a dund suñu diine faaw réew mi am jàmm kon nag lépp lu laal réew mi wala nga laal diine ji ñun faaw AIS dana taxaw àddu ci suñu kaddu comme ni ñu koy def ci déclaration bare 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 kon bi yoon nag Idriss Seck bu ngeen xoolee waxtaanam yi li ñu koy njëkk wax mooy na jéem a deltuwaat ginnaaw reculer jéggulu devant public yëpp ndax doomu aadama ñëpp dañuy jum kullim na aadama xata wa xayru xata et tawaabun yonente salaam sama ko wax ne doomu aadama yëpp dañuy jum ñi gën ci ñuy jum nag mooy ku jum nangu say heureal taxaw ne kat lii ma waxoon kat dama cee juum loolu grandeur la te mën na ko indi lu bare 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 loo xam ne nit ñi fi ñu ko doon jàppe fan yi kenn ku ku déggaat waxam ji te am ak fiir ci diine l'islam ah lu bare bare dana wàññekoat ci moom kon nag nañ dugg ci wax ci détail bi mooy dafa ne ñaari mbir yoo xam ne yu heureux la yoo xam ne yu monumental la yoo xam ne bu ko jéggul li ma ko wax léegi l'islam du ko baal waaye taarix du ko baal mu histoire ndax dafa ñëw dugg ci li ñu mën a tuddee juif yi ne peuple buñ tànn lañ te tànn googu ñu leen tànn boo demee ci alxuraan da nga ko fekk ñu bind ko mbind mu noir daal di ñëwaat daal di waxaat tamit beneen njombe beneen heureal boo xam ne mooy dañoo tuxal kaaba gi waaw dafa bëgg a tuxal boog aj màkk gi yóbbu ko Quds mooy Jérusalem. Ñaar damay taxaw foofu nag ñun alhamdulilah rabbil ñun musulmans yi amuñu problème ci diggante masjidul haram ak masjidul aqsa ndax yooyu yëpp suñu lié sainte lañ yoo xam ne alxuraan dañoo diggal pour ñu jàpp ko waaye nag alxuraan dafa organisé dafa noseewu dafa def tartib li ñu mën a tuddee organisé ne bii moo jiitu bii moo jiitu bee moo jiitu moo tax ñun Jérusalem ñun amuñ ci jafe-jafe boobu suñ jàkka la joo xam ne yonente salaam dem na fa bi muy riñaan fa la jiite mboolem yonente kon amuñu problème boobu problème bi am kay mooy li Idriss Seck wax mooy premièrement ne juif yi mel ne ku leen yëkkati ne yàlla da leen a tànn boo demee alxuraan da nga ko fekk dëgg la suñ borom subhanahu wa taala li tax muy yónni ay yonente dafa waxoon ne li tax mooy yónni ay yonente mooy ñu waar nit ñi delloo leen ci yàlla ba nit ñi ëllëg duñ am aw lay kon dañuy wax ne sax nit ñu baax ñu ne wala ñu sell ñu ne daanaka du laaj ab yonente boo xam day ñëw di leen giddi en général foo gis yàlla suma taala mas faa yónni ay yonente rek foofu dañoo nekk xeet woo xam ne pénc mi dafa yàqu pour yonente bi ñëw war ko réglé kon li ñu ci dégg mooy yàlla teral gu mu bëggoon a teral maanaam juif yi moo taxoon wàcc ci ñoom ay yonente waaye ba mu wàccee ci ñoom ay yonente am nañu ci gëmoon ñu ci gëmoon alhamdulilah rabbil alamin ñooñu ay musulmans lañ na ko yàlla waxoon ma kaana ibrahima yahudiyan wala nasrani kaana hanifan musliman kon wa ma kaana min mushrikin kon loolu lay nekk ku mës a gëm ibrahima gëm yonente yi topp yëpp ak musulman nga yaa nga ci àjjana suma subhanahu wa taala di la xéewu naka noonu yonente salaansa bi mu ñëwee danga mu mot li yonente yëpp fa yonente yi jaaroon la jaar la yàlla waxoon du jaar du changé mooy yàlla daa leen a da leen a tànnoon di tànn ay yonente di ko yónnee ci ñoom pour ñu defar leen ña ci jub nañ ña ca doy war nañ na ko beneen aay waxa sax fa minhum muhtadin wa kathiru minhum fasiqun kon bi yonente salaam sallam ñëwee nag loolu yàlla wàccante yoon moom la ñëw confirmer ci alquran karim wane ne aay waa ngi nii yàlla wax ci alquran karim yaa bani israil adhkuru ni'mati allati an'amta alaykum wa anni faddaltukum ala alamin loolu yàlla moo ko wax yonente salaam yonente salaam wax ci alquran karim mu ne leen yéen banu israil fàttaliku leen man yàlla ah dama leen a gënale woon kat ki xeet yi jox leen ay xéewal te ngi ko fàttali ngir jàmm kon loolu day mel ne ni ko tudd xitaab tawbixi la mooy ki ngay waxal da nga koo waxal moom di ko yeddaale ni ngi koy xamee rek sa kër sa doom wala sa mbokk may defal nga dem bi jàgg mu bëgg a deltu ginnaaw nga ne ah diw te nga fàttaliku li mal defaloon léegi moom bu dee as gor la mooy fàttaliku deltuwaat daal di reconnaitre xam ne def nga baax ci moom bu dul as gor nag moom day daal di reculer dem ci leen kon dafay mel ne kon juif yi yàlla di leen doon yedd ci alxuraan ne leen fàttaliku leen man kat yónni naa ay yonente inna allah astafa adam nuhan wa ali ibrahim wa ali imran ala alamin ba ila axiri aaya nga xam ne ñun ñëpp daanaka booy xool dañoo wàccoon foofu waaye téewut na yàlla bëggoon ci ñoom mooy gëm yàlla gu mat sëkk ak maanaam doxal ci suuf si maanute loolu defuñu ko te damay wax ne histoire rek tey li ñu dund tey alwaqia mooy li ñu dund tey wane na ko ndax tey gis ngeen ne juif yi seen jëm bopp danaka dañoo jël seen bopp teg ko ca kaw wane na ñooñu mooy lépp lobby yi ñoo ci nekk ñooñu ñëpp lépp lu mën doon yëkkati seen bopp loolu damay wax ne xel mu tey sax mënu ko nangu
ndax loi de la nature bi mëno fay nek rek di bour di boum di boumi ñi fi nekkon di ay bour yépp gis nañ ñi daanu nañ ñi fi nekkon di ay manam dictateur ñi daanu nañ donc kon souf ci liñ fi gënanté liñ fi ëppalanté moy ak djub moy ak manuté bo dé julit nga djub jaamu yalla bo dut ëpp julit nga manu doxal justice yalla subhanahu wa ta'ala man da jappalé kon nak dañu gis né loolu amut kon képp ku bëgg taaw bëgg gëm pass pass bobu wala bëgg gëm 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 bo xam ci fi gëm nañ ko né ñom ñoy yalla tan ba nga ñew di lañ fekk en tant que un musulman loolu da nga def erreur bu réré loolu day wone né domine bi nga dugg xamoko ma alcorane karim du rek da ngay jël aw aya gis ko nañ ko waxe ci france rek nga wax ko non dedet faaw nga duggat ci bi téré bu baax xam tafsir lañ lañ djublu ak boroxam lañ ci wax kon lolu erreur la bo xamne ñu ko wax mutu idriss ek na ci deltuat ginaaw ñaaral bi ñaaral erreur bi moy lim bëgg théorie bi bëgg gëm té ji fi gëm ko moy wone né fi ñi aje makka fofa du makka jerusalem lañ wara aje makka ba ñew di net le né dama aji won dem na laaj ben imam ne ko lutax yalla ne inna awla bayti wudi'a lin nas alladhi bakkata noné ko bakka moy fan fi du bakka bakka moy jerusalem né nar bi ne ko haram haram nga xamné danaka day mané né bim laaje nar bi dafa am lu mu ko tont motax mo haram haram ngir bëgguta son ci bir deer lool mu ci dise tek da nga def erreur bu reere mi ngi non ndax bakka gogou day signifier makka da ko signifier bakka gogou day signifier makka ndax dañu wax né makka ben yon la ko yalla subhanahu wa ta'ala tuddu ci alcorane karim muy batu makka way yi ci dess yep danaka da koy wutal tu umul qura la koy tuddé wala ben bi ci dess mu tuddé ko albalad moy rew bi ci dess moy bakka gi nga dégg légui nak sunu borom subhanahu wa ta'ala buñu jangé ayé yalla dañé inna awwala bayti wudi'a an-nas alladhi bakkata mubarak li'alam fihi ayatun bayyinatun maqam ibrahim wa man dakhala kana aminan walillahi 'an-nas hajjal bayti man istata'a ilayhi sabilan kon lol dafa leer yalla ne neeg bi ñeuk samp ci kaw suuf muy ay jakka moy ba nek ci makkatal mukarrama lolou la ci djublu ndax boba dañ wax ne ayu sax li tax mu wacc moy jifi ak musulman yi dañ doon melni ku xëccio ñi naan masjid al-aqsa mo gën ndax mom la yalla ñëk sak ñi ne masjid al-haram mom la yalla ñëk sak idriss ak bayil xel ne masjid al-haram bobu manga ci makk yonte ibrahim moko tabaxon yonte ibrahim mo tabaxon masjid al-haram moy manga ci makk moko tabaxon masjid al-aqsa tam manga fele ci jerusalem kon bayil xel ne bi ngay wax ibrahim moko taxawon ci makk be tamit nako non yalla subhanahu wa ta'ala legi na musulman ak chrétien don ak jivi don xëccio bi xëccio nak ci la yalla jibril alayhi salatu wassalam wacce ay wi wax yonte salatu ne ko wax len ne bu fekke dañu bëgg wax ne dañuy xëccio ne ñi ne masjid al-aqsa la ñëk tabax ñi ne masjid al-haram la ñëk tabax ne len neeg bi yalla ndee sun borom subhanahu wa ta'ala ñeek samp ci kaw suuf moy ba nek ci makkatal mukarrama fe yonta sallallahu alayhi wasallam mo ci la wax ne maqam ibrahim fa la nek fa la lepp nek ba pare dal li ndigal nak walillahi an-nas hajjul bayt man istata'a ilayhi sabila moy neeg bobu nañ ko aji makka kon te ngay deg na aji makka yonta sallallahu alayhi wasallam moko ñeek def ci kanamam diko jangale nit ñi diko aji mu bind ko bayiko alquran ñu deegal ko sunna ñu deegal ko borom xam xam yep ñu deegal ko kon nak bu fekke da nga lire yenen téré yo xamne ñom dañuy xëc jëmeul seen côté muy jivi ak ni nga xamne non lañu amé jumtu kay tay dugg ci alquran ji wala dugg ci histoire falsifier ko bo lire seen téré yam ci rek da ngay daal def erreur kon motax loolu erreur la bo xamne ñu laaj nga delo té li gëna firndel né makkatal mukarrama fa lañ wara aji makka ndax yalla subhanahu wa ta'ala bi mi wax ci alquran karim moy safa ak marwata ñepp xam nañ ci makka la nek inna safa wal marwata min sha'air lillah faman hajjal bayta aw tamara fala junaha alayhi tawafa bihima ba ila akhir aya kon lolu moy wanane makka fala wara aje makka bakka moy makka te fala negu bi yalla bi nek fala wara aje makka sun borom subhanahu wa ta'ala motax sun borom subhanahu wa ta'ala waxna lolu ñaaral tan li nga wax di makka ne moy firi joy dedet lolu tamit erreur la lolu ñaka xam manam li ñaan literature arab la ñaka xam langue lay don motax nga bëkko firé né makka bakka moy buka niñ ko tuddé ci joy nga xam lolu da lay yob ci mur de lamentation ba nek jerusalem nga xam né ñi ko haitul makka wala haitul buraq moy mur bo xamné gaay dañ fay dem difa joy dafa xéet dem non lolu nak bo leen leunkelé da ngay daal dem gëm théorie bobu bokk gëmi nak da ngay daal di daanu ci suuf té lolu wali yasbillahi ta'ala ku melni yow ngay royu kay ci rew mi ci walu politique ni ñi di la xol lolou erreur bu mag la ñun wa ayes ñi ngi lay wax nga deltu wat ginaaw nga daxaw devant public yépp jéggulu bu ko défé yakkar na da nga mëna wacc way yu nga amul ci askan ndax nit ñi kat dañu ñuy wax nak fi nak di wax sénégalais yi di jéxal moy ñi ngi ñaan suñu mbokk way politique yi ñi ngi ñaan suñu mbokk journalist ñi ngi ñaan ñi nga xamné ak domaine bo mëna nek ñun day gis na suñu sénégalais yu bax ci domaine buñu maîtrise duñ ci dugg duñ ci xoss duñ ci waxtaan kon nak ñi ngi leen di ñaan alcorane deugul ñun ñëpp ko bokk kum neex man nga jël aya manam jëfëndiko aya wa pour jaamu ci yalla waye nak wané né ayu li lay wax lolu mom l'islam moy ken lul ku jang xam xam wa rasikhuna fil 'ilm lolu yalla subhanahu wa ta'ala wax lolu ngay dog mëna xamné ayu kit li lay yalla djublu lolu lay djublu nga dem liri téré yi nga xamné ñoy jangal nan lañ wara def interprétation ci ay alcorane waye teub rek dil téré traduction yi en français wala en anglais même ñi jang arab té seen jang sudut sax
bu fekke ne amuñu niwu deug deug ay man na len tromper waxuma la ko xamne benen langue jang kon dal ñi ngi wo sénégalais ni ñu gëna fonk suñu diine l'islam ji ku ci wax nang ci wax lo xam ku ci xamul lo xam nga dem laaji ndax yalla mëna fasalu ala dikkit in kuntum la ta'lamun.